bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله بركة سيرين سالم سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد براي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy safoo daale Nourou Darayni fu ñu fi mën a nekk ñu ngi leen di nuyoob jullit ak mbokkum jullitam waaye nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem fu fi waaye mën a nekk di topp jataay yi rek ñu ngi lay nuyu di la ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala mu yokk fanam bi lool te dolli wér gi ba lépp lu mu naal fas koy ne liggéeyal islaam mu defe ko na fa wax njortam te ànd ko ak mboolem jullit ñëpp barkeb Cheikhul Xadim di nuyu nag jëwriñu kër gi jëwriñ Alaaji Moor ci liggéey bu am solo bi di ko ñaanal suñu borom gën koo teg loxo ba kër gi gën a jëm ca kanam di nuyu mboolem mbokk yépp bu ko fee mbokk yi kenn ku ne xam na ni tey la alxames di jataayu xasida yi jataay doole yi mbindum ku tedd ki muy xasida yi bu ko defee nag dañuy daal di rek wéyal insha allah comme niñ ko baaxoo di àndante ak yéen daal di dugg nag ci xasida yeeg njariñ yi nga xam ne lenn ci njariñ yi nga xam ne làmboo na ko ak doole yi mbindum ku tedd ki comme ni ko jataay bi tudde xasida yi nag dooleem kenn du ko munta takk fenn ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhum daf daan wax ne lii ma suñ boroom yenkeewal ca jëmmam ja nga xamante ne ay leer la yuy dotti ko ca bëbbug leeri suñu borom bi subhaanahu wa taala di wàcc ci sama jëmm ji sama dënn bi man Cheikhul Xadim ma koy génne mooy xasida yi kon loolu dooleem kenn mënu ko natt fenn waaye daa waxoon moom sëriñ bi ci ne lii nga xam ne mooy sama xasida yi ma koy bind lépp lu ma ci bind day yéeg ba ca arasi suñ borom bi subhanahu wa taala kon loolu itam lu doy waar la donte daa jóge ca kaw wàcc waaye nee na lépp lu ma bindee ci suuf bépp xaraf bu ma bind man Cheikhul Xadim muy xasida yi day yéeg ba ca arasi borom bi subhanahu wa taala kon loolu lu màgg la lu bari doole la ñoo ngi tuubaat bu baax kon nga gis ne sëriñ bi kon lépp lu muy bind muy xasida yi lu yéeg la di dem ca arasi borom bi subhanahu wa taala te loolu moom lu leer la am na ay alxuraan buy wax ne ilahi yasalul kalimu tayyib waaw moom wax na ne nag moom mbindam yépp day yéeg jëm aras min nii lahu xasaidi wa rufixat lil xarsi wal kursi yi wax ya nafaxat waaw léeg-léeg mu wax ne tarqa ilal arsi walil kursi yi kitaabati bil axsamil xutsi yi wala kursi yi rafaxatul xarsi lahu xattin bila raddin rafaxa ma katabtuhu lil harsi maaliku kursiyin ala kal farshi waaw wax na ko fu bari moom sëriñ bi àgg na sax di wax ne boo xoolee xasidaam gi mu tënkee min yow min ahadi lahu day wax ne wajahala hasayni saqiixatayni siyaadata siinata lil harsi wal kursi yi xasida gi day yokkub taar sax xaras ak kursi yi xanaa looloo gën a yéeme kon wax na itam ne moom sëriñ bi xasida yi dafa gaaw ci yëngal xoli yonent yépp xaajat xasaidi xulubal anbiya mbind mi bind day yëngal xoli yonent yépp sallallahu alayhim wa sallam ñi yanoo aras muy malayka yi gën a jege suñ borom Sëriñ Tuubaa nee na sama mbind da leen di yëngal xaajat xasaidi xajat xasaayidi xulóobal anbiya waaw xajat xasaayidi xulóo ba jundika am na fu muy waxee ne xulóo ba jundika waaw maanaam day yëngal xolu ñépp yoo xam ne suñ borom am nañ ci suñ borom dara malayka yi ñépp tey dane day def ci ñoom jeexit waaw nee na xasaayid yi day yëngal xoli malayka yépp xajat xulóo ba jumlatil amlaaki xasaayidi bi nuuritil amdaaki ba ci maanaam kuréelu yàlla yi
ñoom ñëpp wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa. kuréel yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa nee na xasaayid da leen di yëngal day yëngal seen xol yi. haajat makaatibi xulooba jundi wa zikrukul xakimu kanzul ilmi. haajat xasaayidi yawmil aami xasas xulooba jundi rabbina xaama masas. nit ñu baax ñépp sax yam cër ci yàlla haajat xasaayidi xulooba saalihiin wala yaquudu ñépp lay yëngal. képp ku am texe ndax nee na faw ku nar a texe faw sama xasida yi di def jeexit ci yow boo ko jàngee baa nga koy diglu baa ñu koy waxtaane. xaajat xasaidi xalba kulli man xaajat xasaadi xalba kulli man lahu saadatu wala xaadal aman. xaras di sax da koy yëngal wax naa ko léegi mu nga ko kon day yëngal aras moom xasida yi. isa katabtu tahsa arsullahi am na feneen fu muy wax ne isa katabtu tahsa arsul baaxi wa sabaxat malaayku tibaax. am na feneen fu muy waxee ni itam isa katabtu tahsa arsullahi wa sabaxat malaayikul ilaahi. waaw mu ngoog yëngal gi mu yëngal aras nag loolu lu wér la te it yëngalug ni ma ko leerale sànk rek yëngalug yëngutug màggal mbind mi la ak doole ji mooy jubli gi. bu ko defee itam day mel ni sëriñ bi wax nañu itam am na xasidaam gam da cee tënk wax nu ni nga xamante ne noonu la. ok ñu ngi tuub bu baax ci dog-dog boobu ci mbubaay bi doon yëngatu mu mel ni sëriñ bi boo xoolee sax leeral nañu yëngatu googu ni mu ni ko démontré ci niñ ko mën a dégg ci ñu gàtt xam-xam. mi ngi ci xasida gi mu tënkee ama bam sasin fii sil xijjati lii te biir tarjumaa ji day wax ni wahaballahu tabaraka wa taala linnaasimi hasil xasidati ihtisaas al harsi al asimi bi kitaabihi tahsiman. aras li muy jaayoo mooy di màggal xasida yi ak di bëgg ci sama mbind man Seexul Xadiim. moo tax faw itam muy am jeexital buñ koy waxtaanee wala ñu koy jàng mu yëngal murit yi wala yenn nit ñu baax ñi lu yëngal aras di yëngal xoli anbiya yi di yëngal xoli saalixoona yi ak saalihaat yi kon faaw murit yëngutu. way ki boppam sax day yëngal nit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaan di tukki ki ñuy wax anjasa nga xam ne moo ko daan wommatal gëléem yi da daan wayantu ay way bu musaan di way gëléem yi dañuy daw lu bare ba mujj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan wax naan rifqan bil xawaari ya anjasa waxeeka ya anjasa ruway daka bil xawaariq maanaam daa ko wax naan ko kon sëriñ bi xasida yi dafa am doole ju kenn mënta natt fenn moo tax lu ne la mën a yëngal waxuma la jëmmi xasida yi waaye leeral naa ko léegi way jëmmi boppam rek li mën a dafa am doole jëmmi way rek boo xoolee waykati saahir yi rek léeg-léeg ab waykat jàkkaarloo yow di la way ba yëngal la yóbbu la ci benn xaal boo xam ne te daanaka lam lay waye sax ay tàgg la ak yeneen yoo xam ne xëy na jubul sax waaye la tax nga mu lay yëngal mooy waya xeeti way ni rawatina nag kon koo xam ne li mu way moom dafay dotti ko ci bëbbug leeri suñu borom bi subhanahu wa taala dafa daan wax ne maa tee ci xalima gi waaye xasida yi ak maxanaaya lafsan la daan wax dafa daan wax ne maanaaya maanaam maxanaa yi ak baat yi ak lépp mi ngi bàyyi ko ci allahul maxfuus. waaw noonu la ko tënk dane sama xasida yi maa téye ci xalima gi di bind waaye dafa daan ba daan mujj sax di wax ne baat yeeg xalima geeg lépp ma nga bàyyi ko fa borom bi subhanahu wa taala ca borom bi subhanahu wa taala kon lu doy waar la lu mën a yëngal ñu bari la moom xasida yi. Sëriñ Tuubaa mii rek radiyallahu anhu mi nga xam ne moo waral lépp gis nañ bi ko Cheikh Sidiya baaba ul Cheikh Sidiya bi mu waxee ni keroog yarda isa jaratil umur musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la tahjudul asbaabu anhu haqiqatan intaha fi sulumati ya mantaha. keroog bi mu waxee loolu Sëriñ Tuubaa dafa wax ni an aana madxana waaw waa ji mi ngi may bëgg a way mi ngi may bëgg a laal kon lu doy war la kon way dafay jeexit jooju ngay gis nag bu ñuy jàng xasida yi muy feeñ ci biir murit yi ak ñi koy teewlu ci seen xol set. sëriñ bi nag ay waxam dafa wuute ak waxi ñeneen ñu leneen lu ne ci biir waxam lu bokkut ak nekk ci waxi ñeneen ndax dafa am li ñuy tuddee ruuxaaniya
ruuxaaniya ak xaal boo xam ne day nekk ci biir mbindum sëriñ bi loo xamante ne doo ko gis ci fenn ci lu ci mbindum sëriñ bi loolu secret la ruuxaaniya la boo xam ne dafa suñ borom a ko mooñaale ci biir mbindam moom sëriñ bi nga xamante ne fi mu yóbbu nit ki sax nit ki du ko xam kon xasida yi dooleem kenn mënu koo takk mu ngoog kon damay wax ni way moom Sëriñ Tuubaa ci man waaw moo ci man waaw moo dàqa way ñépp xawliya xawlun muxjidul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana waaw wax jee dàq lépp moom sëriñ bi bokk na ci liy wane itam màggaayu mbindam nga xam ne ñu dañ koy jàng waaye duñ xam màggaay gi mooy sëriñ bi dafa wax de ca lawhul mahfuus lay bàyyi ko wax naa ko léegi dafa wax ni man bind gi may bind bu may bind bu ma téye lawx gi may téye man mi ngi jàkkaarloog lawul mahfuus di tuxal fa moom wajaha lawxi wa xilaami lawxa wa xalama lësi xada waxuha wa awha waxaat na itam ne ca lay tuxale di ko wax lu bari yanqulu xatti min al lawxi wa min qalamihi wa fi lxurumi fi xurufi lam amin aktubu naqilan min al lawxi wa min qalamihi wa fi lxurufi lam amin nu ne la ko waxee waaw wax na ko ba tàyyi kitaabati min lawxi rabbi tunxalu laa yamtari fiha nabiun yaqilu nu ne la koy waxee kitaabati min lawxi tantaqilu waaw tantaqilu wax na ne itam suñ borom moo ko may ca lawxul maxfuus moom Serigne Touba mu cay soppandi ko nu mu ko neexee yàlla ko defal tamkiin ca lawxu ba makkana lii fii lawxihi wa xalami wa minhuma nu ne la koy waxee xam-xam yi ma yor yépp ca lawxul maxfuus la ko sama xalima di tuxale waaw ci muy lu doy waar mu ngoog sëriñ bi dafa doy waar dafa ëpp waar barke Sëñ Touba du ma wax doy waar waaye Sëñ Touba moo ëpp waar xasida yi dañoo ëpp waar sax ñoom wallahi la asim waxuma la ak jëmmi sëriñ bi da nga ciy jël lenn loo ci jël rek ci doole ji mu amee rek ba tey ci lañ nekk léeg-léeg da ngay jël da nga koy diglu ci benn bayit wala yenn maanaa mu naa la sama daa ji maa ummi midaadi wa aqlaami nu ne la koy tuddee léeg-léeg mu ni la maanaa yi maa ngi koy tuxale fa lawul maxfuus sama xalima mi ngi janoo ak lawul maxfuus fa laa koy tuxale am na sax feneen foo xam ne moom day wax ni xëy na daa ñëw ci biir waxtaan wi day gën a waaw waaleykum salaam day gën a taxaw waaye nag dafa dem ba yàgg sax mu boole loolu lépp nag wax de sama xalima sama daa samay maanaa lépp maa ngi koy tuxale fa lawul maxfuus lépp ma nga jóge maa ngi bàyyi ko fa lawul maxfuus loolu fi ñu koy dégg mooy bayit bi muy wax ne dafa wax ne aktubu naqilan min lawil xafiis maanaa ya ridwaanul ani wala fiis waaw wala fiis lépp ma ngay bàyyi ko fa lawul maxfuus waaw xalima gi nag moom da daan wax ne sama xalima ak suñu borom la nee na xalima gi may bind xalima ak suñu borom la alxalamu xalamahu sa xalima gi xalima ak suñu borom la waaw yan xaadu lil ilmu min al lawhil qalam xalamuhu wa maanaat alxalam xalamahu yooyu wax yu doy waar la yu kawe la ci xësay la ko wax bokk na ci réyaay ak doolay mbindum sëriñ bi li koy firndeel mooy leer gi nekk ci biir xasida yi ci biir mbind mi waaw bu ñu waxee xasida ñun dañ koy bëgg a tënk waaye xasida mooy lépp rek lépp lu mu bind rek waaw lépp lu mu bind rek moom sëriñ bi lépp lu sëriñ Tuubaa bind rek leer ga ca nekk leer gu rëy la goo xam ni sëriñ bi moo wax ni waccal tawaa lii fiya anwaaran tanuur saafihatan bi xurmatin nuurin munir waaw ay leer la yoo xam ne jëmmi leer lañ ñoom sama mbind yépp waaw bayiwul benn nag mbind yépp la wax waaw jëmmi leer lañ te lépp it ci bëb bi leeri suñu borom subhaanahu wa taala lay bàyyeekoo wàcc ci xolub sëriñ bi di ko bind di ko génnewaat ci boppam di ko génne muy mbind mi waaw mu ko kon lu doy waar la waaw lu doy waar la moom xasida yi àgg na ci di wax ne moom sëriñ bi lam taqtu bil aqlaami bil midaadi fii xayri faydillaahi bil amdaaki maanaam mbindam mi ngi bàyyee ko ci bëb bi yi nga xamante ne muy bëb bi leer
yi nga xam ne moom la yàlla di sotti ci xolam yooyu lay jëmbalewaat muy mbind mi muy lu doy waar. moo tax itam ni mu nekk leer moom xasida yi moo tax seytaane da koy daw. seytaane mbindum ku tedd ki moom mën nga koo dugal ci lu ne mu cay kër yi wala dara am nga gis ko ca moom seytaane waaye ba mu des yi fi sëriñ bi moo tax ku ne ci sëriñ bi ne ci xasida yi lenn lu ne nga mën a wax ba mu des seytaane moom da ngay daal di mucc ci moom ci saa si loolu moom sëñ beñu ko garanti te muy garanti goo xam ne gu wér la te it lu wóor la waaw képp ku ne fi moom yaboon sam xel dal yaboon sa njort rafet ci ne moom tawfiix rek waaw ci ni moom tawfiix rek seytaane moom ak lépp luy nuroog moom da nga ci mucc moom nafat xasaidi laxina wal qiyan moo xam ne yetan anil xisaab wal qiyan maanaam jëmmi xasida yi day dàq seytaane maanaam ay jëmm lañ waaw seytaane di leen ñemewul te fi mu amee doole mooy nga nekk ci leneen waaye leerug yàlla moom seytaane daf koo ñemewul te xasida yi nag Serigne Touba dafa wax ne sama xasida yi ay jëmm lañu yoo xam ne dafa ay leer lañu jëmmi leer lañu xasida goo ci tànn nag moo tax bul xeeb genn xasida bul doyadal genn xasida bul doyadal benn sax maana waaw benn xaraf boobu laa bëgg a wax waaw ndax boo demee ci yenn xasida yi lu mel ni Bisri Sëñ Tuubaa nee na da ciy wax ni benn xaraf bu ci nekk jaamu yàlla ak yonent la waaw benn xaraf bu ci nekk day taxawaayu yonent waaw am na fu muy wax ne sax daf koy fawqa waaw fawqa xibaadaati waaw day fawqa jaamu yàlla ga seen jaamu yàlla yooyee muy lu doy waar kon xasida yi lu am njariñ la lu ëpp dayo la ci nuñ ko mën a xiyaase sax mëneesu ko kem suñ ko xiyaase rek daf koy yées te place bu ñu ko teg rek daf koy fees comme ni ko sëriñ bi doon waxe muy lu am solo waaw xasida yi moom dama koy faral di wax lu bari seytaane moom képp ku ci nekkee ba nga xam ne moom seytaane da lay daw moom waaw da lay daw du la ñeme waaw ñemew ko da ko wax ci lu bari nag haraba min shi'riya iblisul marid wa bi xasaidiya yaxtanil murid waaw iblisu farra shakiya ila siwaaya bakiya munsaara xatti naakiya kulla xarurin fadari mbind mi day def mettit wu rëy ci iblis waaw day raw kënu sax ci moom la Sëñ Tuubaa wax léeg-léeg moo raw kënu ci moom moo tax iblis ñemewu ko xaafa laayinu bil kitaabati fala yaqrubu nii ñemewu ko wax na ne itam fu mu ko gisee dafay jooy moom iblis waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam day daal di bég waaw bokk na ci liy firndeel réyaayu ak màggaayu doole mbindum sëriñ bi mooy sëriñ bi dafa wax ne alxurul ayn mooy jigéenu aljana ya dañ koy wayantoo abi xuru fii tataxannal xuuru wa bi lusuumi tataxannal xuuru wax na ko lu bari wax na ne itam mbooleem xam-xam yi boroom xam-xam yi sàkku yépp mi ngi ci biir mbindam farra li nasmi wa li nafsi kullama farra ilayhi ulama wal awliya waaw lépp nga ci biir maqaamaatu rijaal yépp yi nit ñiy wër góor yàlla yi di ko wër dafa wax ne mi ngi ci biir wa fi talawaatil wa fi tawaalifi maqaamaati rijaal moo kawee itam ab sëriñ ci ni muy jëfe ak ni muy jubbantee ak ni muy laabale xolub nit ak ni mu ko setale ak ni muy tërbiyaa nit xasida yi wax na sax ni ngërëmul yàlla mi ngi ci biir xasida yi dugal na suñ borom def na ko ci biir wax na ni sax Sëriñ Tuba maanaam xasida yi dooleem mënee su koo takk allahu akbar Sëriñ Tuba radiyallahu anhu màggaayam ak dayoom fa yàlla akub yonentam nga xam ni ku dul yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam tolloo sëriñ bi ci we wallahi alazim tolloo ko ci we moom dafa wax ne sax mbind mi da koo yéem moom xasida yi da koo yéem moom Sëriñ Tuba dafa kawe njortam yaa jaxel xattiya fawqa zanni wa sanna xayri yi dafa wax ne mbind mi ay mu'jiza la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daa mujj a ñëw rek ci mu'jizaat yonent bi la bokk wajal xurufi mu'jizaatil uqilat xasaidi min mu'jizaatil muntaqa kon xasida yi di mbind mi lu doy waar la waaw te it dafa diis dafa am barke itam
sëriñ bi ci boppam ba mu koy wax dafa wax ni baraka xasim suñ borom daf cee def barke bu kawe. lan mooy xasida yi nag kon mbokk yi lan mooy xasida yi ndax mooy jaalibatu rek ndax moom mooy tuxfatu rek ndax mooy tësul sixaar rek ndax wala mooy mawahib naafix rek wala ndax moom mooy jaalibatul maziyat wala moom mooy déedéet xasida yi mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa bind. am na ci yoo xam ne ci xam-xam gi la jëm am na ci yoo xamante ne si ni maanaam tudd yàlla la am na ci yoo xamante ne si ni maanaam ci beneen fànn la lépp la taalif moom sëriñ bi waaye nag bu nee xasida yi rek buñ ko jàppee ne jaalibatu la rek wala yaa raxmaanu yaa raxiim la rek wala tuxfatu mudarrixiin la wala déedéet lépp la xasida yépp lépp lu mu bind la wax lépp lu mu bind ci loxoom. kon loolu tam misaal yi ñu ko mën a jëlee bari na ndax boo xoolee tawfeex gi nekk ci téere xam-xam yi sëriñ bi taalif bari na ay téere xam-xam yu mu taalif ci fiqh ci tasawuf ci lu nekk sëriñ Masaalikul Jinaan xam nga ne xoolal ko tasawuf rek lay jàngale xoolal bari na ay xasida yu mu taalif yoo xam ne lépp ci xam-xam la xeeti xam-xam yépp sëriñ bi taalif na ci waaye teewul lu ko jiitu am na ñu doon taalif ci xeeti xam-xam yooyu waaye xoolal boo ko jaaree ci mbindum sëriñ bi xasida ak sëriñ bi ci xam-xam boo koy jàng ni nga koy mën a déggee maanaa yi ni nga koy mën a déggee man koo comprendre ci mu gën a gaaw ci nga mokkal ko moo gën a yomb fopp beneen xasida gu dul xasida ak sëriñ bi loolu rek kon tawféex da ciy am ci foofu waxantuma laa nag yeneen xasida yi nga xam ne nit ñi mën nañ ko di ko jàng kon mbokk yi xam naa ne foofu la ñuy taxawandi rek buñ ko toppee mënuñu koo jeexal waaye dañ ciy waxandi si lëf rek incha allah rabbi buñ dellu si waatee alxames ak jàmm wóyalaat nag ci dooley mbindum sëriñ bi muy jotaayu xasida yi ñi ngi sant ñëpp ñuy topp jotaay bi di jaajëfal ñëpp di leen gërëm di leen jox daje incha allah ba alxames ci jotaayu xasida bi incha allah di jaajëfal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla na suñu borom faj aju yëpp. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.